Assalamu alaykum, c'est Mama Aska Diallo. Ma ngi len di nuyu di len ziar. Di wax nak tay tam amaat nañ benen bis bu reuy. Ndax ñu ngi fi tay ci kër suma nijaay Aliou Saho. Yalla ñu ñaan Yalla yirem ko xare ko aljana. Xamna fekkuñ ko fi sax. Ya fekk na Yalla até li gën. Waye comme tawi bay moy bay te taw mu fi. Té ñu ngi wër kilifa yi kon duñ ko mëna génné ci kilifa yi loolu motax tay ñu ñëw sétti ko fi ci tipa garage kiram fekk ko fi pour waxtaan ak mom comme liñ waxtaan ak yenen kilifa yi yépp wa bala ñuy dugg ci waxtaan bi amu am comme li fi xew moy gennum adina suma nijaay Aliou Saho comme fekkuñu fi té bari na ñoo xamné ñu ci groupe bi té nek bitim rew fekku len fi il faut bala ñu dugg ci waxtaan bi fokk ñu joxé suñu ndjal mom Modou Saho di la jale suñu nijaay joju nga xamne ma sha Allah tétar la won ci kër ma maska ndax xam xamam ñepp xamoon nañ ko musna deg oustaz bunjeng muy wax ne su fekke ne amna ko opa ali serigne aliou saho xam xam digante fi ak mauritanie fi be mauritanie ak ay malé guinée ak yépp te sénégal yépp fekke amna ko fa ku fa opa xam xam mom xamuko te door yo yépp dem na jangé fa ma sha Allah lolu doon ndami kayen ñu am sédé bobu suñu kon ñu nga koy jaal di ñaan Yalla yërem ko Yalla xaré ko aljana suuf sédé ci ko gëna lolu nak Modou li ñu ékati moy li ma la doon waxtaanal légui ci suuf moy groupe bi nga xamné dañ ko fom moy Séti Mam Maskay ñu doon wër kilifa yi yeklu waye taggo tam né groupe bi amna sakku ci ñom ñaan sakku ci ñom xelaat waye tam comme Mam Maska dafa doonon ku nuppu ñun ñi nga xamne dañ faré ndaw liñ xam ci mom niw lool taxoon ñuy jog di wër pour gestu pour xam ci mom luñ tuuti tuuti limay faral di laaj ñu bari te comme yow sa bay ñepp xamoon nañ ko ci wëy luñ pinda wëy Mam Maska ñepp xamoon nañ ko ci xam xam te mak la woon ci séti motax ñu lañu sétti la du ñaakalo xamne diñ ñu ko ci mënay wax liñ daan faral di laacc sax moy kan moy Mam Maska waye tay dama bëgg wi ci question bobu tuuti parce que amnaane kilifa yi wax nañu lo xamne machallah duma ne doy na ndax xam xam du doy waye amnañ ci lu waaw legi yow li ma la bëggo na jikka laaj wala yenen question yi ñu moy nga fekke ne ci sa bay am nga ci lo degg mu wax la ci karama Mam Maska parce que li ma sellu yenen kilifa yeb dañuy xala daw wax ci so motax mané hejna suma la ci laajé du ñaka lo xamné dégg nga ko ci sa bay manam ci karama way tam ci domam yim jur parce que so bëggé xam nit tam fokk nga xam njabotam fokk nga xam sétam dana karama yi bokk na ci façon sét yi mu ko yalla may ak façon dom yi ko yalla may so lo xamné rek yo xam nga ko ci mom sét yi wala domi lo ñu ci mëna baxé rek inshallah ñu jël xana nga tontu bu bëssé kanam ñu ñëwaata dañu question assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi leen neuy di leen welcome di leen wax ahlan wa sahlan di leen tatagal di nangu it sa ndjal ci sa nijaay serigne aliou sah sa xariti mam serigne modouka serigne aliou sah masna wax ne rusna ñaanal samay wayjur ci teguma ci serigne modouka ndax serigne aliou bi papa am gaño serigne modouka mo ñew jël yaay mam bubu indi kërëm wax serigne aliou nako demal nga sakku ji xam xam kon yow ngay sëteb serigne modouka mu jur sa yaay yow ñu ngi lay sante di la ndokkel di la gërëm di la xamal ne nak ñu yaangé laaj ci ku naqade wax mbirom muy Mam Maska yaangi laaj ku naqade wax ku neexa wax naqade wax gi moy dafa neub won ndax nim tollon ak nim don defé way dina la netli rek ben karam bo xamni buñ ci yemon rek mu doy seuk ku tolni Baye Alhaji Malick sama baye ci la jele mu ne
mamaska dafa dem ci nijaay ba Alhaji Malick muy alpha mu yoro fekk bo Alhaji Malick mu ngi mokal alquran bes di def luñu wax lawan lawan ci wolof moy ko xamne bat bi dafa neex muy jang ñu diko may xaliss ngir jang yi dafa neex ma maska la ñi yaaji alpha ma yoro niko sa jarbat bi di Alhaji Malick ndax yalla xamal na la ci mom dara alpha ma yoro niko dedet ma may niko cey ma maska niko cey mbiram yalla deew keman la muneko ndax yow wax nga ne ni yaay Alhaji Malick lay waxat de muneko yow wax nga ne kër biñ la maye ndigal ci sayf yu kéro nga ko mokal té sayf yu nit dana dund ba dé do ko mokal lool fofu la ma masque di yémo muneko and ak lool yépp may guré nga am yépp sa jarbat bi yalla xamul lu ci dara muneko xamuluma ci dara ma masque ne ko nan na jang bu jangé dana xamal ñu bari li dé ma masque ko waxon ci ba Alhaji Malick ma Alhaji Malick té bobu mu ngi mokal bes alquran lola waral nijaay ji gem kaddu seigne masque djel ma Alhaji Malick joxe ko mu dem jangi ma Alhaji Malick bim jange ba muna jang ma masque mi waxon li yeketti sa mam serigne mourouka jox ko ba Alhaji Malick mako jangal nga yegne sa mam serigne mourouka ku manon tire yi la xeyna dafa gënono top cruise gi rek waye dafa jangone ba dajal li ci sama baye la ko jele te ku manon bindam arab la te fasaj mu jox ko Alhaji Malick sama papa nak mom nam xamé won histoire mom lenen la mom dala ko dan jëlal par kenn ñi mawdo jangal ci kilifa Sénégal yi ba Sénégal yépp daj mu ne la diiw jël ndoom jox mawdo mu jangal ba Sénégal yépp daj way li ma massa ko feñalon kon lu rek doyna karam su ko défé ñu nga dégg ñu né Sirif Yunus momit nonu ma maska mo dégg lu nan Sirif Yunus bangère maska karang ma maska dal di aggé ko Sirif Yunus Sirif Yunus dem Casamance nek fa lu né nga dem ci baye Seigne Touba ma maska baye la ci mom Morante Sely ku ñëw Hante Sely kan mo jur Morante Sely mu jur Serigne Touba Khadim Rasoul soxna gey kan jur Serigne Maska soxna gey kan bok ak Hante Sely kan day ak bay ki jur Serigne Touba ki jur ma Maska su ko defé ci tarixit netal nañu Serigne Touba mom amna fu mu jaar ak Serigne Maska mu tektal ko place nek di way juram kon sen mam kay wax dug yalla nak leppam karam la wa su ko defé amna bor bo xamni so paré dina fa ñew ci ñu manam ñun liñu bolé ak mom wa su fekké laaju leneen ma ñew fofu li bolé Serigne Aliou Sakho liko bolé ci maska Serigne Aliou Sakho way juroom mu ngi tuddu Serigne Omar Sakho Serigne Omar Sakho way juroom mu ngi tuddu Serigne Lamine Sakho ñu nekkon réfugié jugé Sénégal ci xex bu ñew Gambie Serigne Omar Sakho nekk di Tchad dom ju ndaw ci papam wax Serigne Maska ne ko suma dom ji denk na la ko muy Serigne Omar Sakho waye nak ma nga njaay di jang xam xam ci karama sa mam yi nga laaj legi ba legi rek benn bes am ko ñew neuy Serigne Maska Serigne Maska fayuko bam yag Serigne Maska ne ko alaykum salam muniko Serigne Omar Sakho mu juddogu ñu naan gis mucc Serigne moy kiñ ko denk wa muniko suma getti gi la doon lek Serigne Omar Sakho mu juddogu ñu naan gis mucc xam nga xali bu télé mel non bo amul kilifa du gudd fa lola Serigne Maska wané nako ci Serigne Omar Sakho mi nga ne moy wayjuru Serigne Aliou Sakho bi Serigne Omar Sakho jangé ba ñipsi di ba jéxal jang dal di ñew neysi ma maska bi mu ñewé
dal di wax ma masque ne ko legui nak dama la bëggu ñipsil té bul fatine denk nañ ko ko tamit ma masque ne ko bax bi señu Omar togué bay wara déllu ñew dal di taggu ma masque ne ko ma ngi déllu njaay njaay ma masque ne ko waw ndax dogu nga ci li nga waxon moy ne da nga bëgg ñew tuxul ci ma señu Omar ne ko waw ma masque ne ko kon dey dana ji contane ndax fimne awma iliman cierno omar tokhuna ke cierno cierno omar modon iliman ma masque ne ko ko tokhuna ke cierno seigne omar muné liko yem ma masque dafa jog ubi arme walam yeketti ab lim jox ko ne ko bo deme nga fayé ko bor yi waye ma masque laju ko sanda amel nga nit bor laju ko ñaata la seigne omar ne liko yem bim deme bam ko fayé bor yi daf ci tollu xam nga bi rek sax uppuna karam ali wayjuru seigne omar sax ci bopam seigne aliou sax wayjuron ci bopam fi la jaar ak seigne maska seigne omar sax ñipsi bimu ñewé ma maska may ko wirda motax fuma dajé wa kayni dina ko netali royé ko ci sama baye daf ko daan netali ndax nit ku bax du faté ñek dé bu len ni défalé lu bax nga bax doko faté dé doko faté rek baxu seigne mas may seigne omar sax wir de salat fatih bu seigne omar sax xeye neyjuko kilifa xam nga ku xey dang koy ney bu de mu yekati deureum ngour di may ko su amé kersa jël ñaari fa ñett bu démé mu jox ko ñetti deureum mota dana wax né ñun suñu mam seigne omar sax fim jaar ak masque mom kenn rek liko masque defal mom kenn rek lako def jaler bi ko jël jakka ji jox ko sen mam ku bax la de guni gu ndaw guñu denk mu jël jakka ji jox ko seigne mar yor dara mu jox ko fu ya fu meuna dekk ak talibi ñu waxe sax bu wéru ko joté mu ne ko demal nga firi alquran li seigne mar saxu jaar na fa seigne mas mu yëgëti sama mam bu may ko kon mo tax mayele boy wacc ci seigne masque rek ya nga wax seigne aliou mu ngi ci biir seigne masque rek ah bu la nexe nga ne liko yalla jaglel bu la nexe nga ne mu ngi jaare ci seigne masque wa ndax bu ñewé bu ci biir waxtaan di nga xamne lool la legi nak seigne masque ñib ci la seigne masque amna leneen lu ci xewit moy fas tiaxo nek di toli ma masque mu jeg mu delu jeketti jatt yu jox ko mu muji senj fa deuk jallar bi ku deg na ñu ne masna wax seigne omar sax masna tok bay jog di dem ma masque ne mu ki dey mbotu ambul ku ko gën legi nak bokay netali fofu damay wax ni ki la may wir de salatul fatiha so xey ne jogu mu yëkëti xaaliss may la soxna may la domam jallar bi ku ne ya fi gën munela manela so sa fekke amo xel koka kay mo fi gën ki def li kay mo fi gën kon seigne aliou sax niko yalla mayon ngeen xamni momit fi la bok masque ak seigne omar sax ñoko sekk seigne omar sax diko xamni de nga limala waxe ma masque ay serignam ci tariikha tidia jallar bi ko imu ci hit mu def ko dom nak diko dimbalé dimbal lo xamne bo way juram don dundu mënta passé lool su ko defé nak ba légui ci tariikh légui bon seigne mam masque yëkëti na dom may talibem ñu ne seigne aliou bimu tollo ci wara jang dalal nañ ko jang ñaari yoon munta xam ah ñu ne seigne omar saxo ne ah suma domi serigne jire dina ci rus ndax ah suma serigne ma yaayam defal ma lu ne té li ci feñagum dé ah dana ci rouss dé ñu né mu jël nak saraxé na sa ñi waxé mëna mamass la wala way mu jël nak dal saraxé digël yaay mit mu saraxé ah alhamdullilah rabbil alamin gannaaw gi nak yalla ubi xelam amna ñuy wax ni seigne aliou dan na talif té boba sax amugut fukki at seigne yama sohna degg na mune wax na yegna ci tariikh ñu wax ko ne seigne aliou sax
talif na te bo fukki at ak ben la am am ñu ne talif yëm jëk talif sa papa bam daf ko nangus lak ko dal di sul ndax xali yi am na num téla mel télé feñ tamit mu naam du fi yag légui bon señ maska fi la jaar ak señ aliou sax ah wax dëgg yalla señ aliou sax wi bim tolo ci jang comme lima la wax bayam gañuna c'est sa mam serigne mouruka taxawugo moy lan jël sa yaay ji nga warona amé mu amé ko ne la demal jangi serigne aliou mune mbollem xéti teranga nak mudiko defal mam bubo mom sa mam mouruka ma waxon la fi legui ne la neena rusna ñaanal serigne omar saxati ñaanal sa mam mouruka ndax mom serigne aliou wi non la ko serigne mouruka daan téralé mom itam su ñëwé buy dem mu jox ko yéré yu bari jox ko xaaliss bam doy ndax bu démé mëna tok ci daara jang bi seigne aliou jangé ba ñipsi ñipsil serigne mouruka medina serigne mouruka jël jakk ji jox ko muy jité gannaaw gi nak ci la doga ñibi fass tiaw gi nga xamné fa la dëkk kon teranga bi seigne mass défalon seigne omar sax teranga bobu mom la sa mam serigne mouruka défal seigne aliou sax ndax sama bay daana dégg mu né seigne omar sax jité na jakkay mamaske fukki at ak juroom ben momit mu jite jakkay ni yaayam serigne modou fukki weer ak juroom ben motamay la kon ñaari tirange ben la serigne aliou wit nak yalla def bimu jange yi nak gemut fenn nak fudut keur maska nak dana masla nak fu nek nak ci keur diine waye dal nak keur mamam nak mom la jox sak te lolou ñep xam nañ ko lolou jëru sa firi waaw keur maska dal nak mom la daan sagona ndax woy moy seigne maska kuko deg sa xol dina liw woy fuñ koy woyé day melni es la day melni tay lañ ko dogu woy suko defé seniya sa mam serigne mouduka momit seigne ali sax woy nako woy yo xani buñ koy woy nga diko deglu sa yaram dana liw ak mam mustapha ka ak ñeneen ci nijaayami kenn ku ne talif na ci yow wuy wax ci yow wax jo xamne wax ju reey la kahen rek la daan sago te firon ci kahen lol lepp lo def kahen rek naxali nako mom seigne aliou lepp lo def ku sante ka rek naxali nako su ko defay amna woy wum nan ndabal ndiek bu taaji ku ci ndiek yor ya di jël la ca gën aliyo ñëk yo kon ki fatti wul fim jaar ak mamam bo boy bo ma maska la doon way waye mu fay wone momit luko maska defal amna ben way bo xamne mu ngay netli karama ma mas ne ciakan bo ciakar bo won ci haynu mal bam leen teye masa ko hal ken gesu gis fu mu lal waylun likulli munkir benen dama amna garab buñu teewon ci yoonu bakki ndig la hon mam masque djeng ko bam sori ci yatam wa ndax yoy yeb señ bi ko xam yalla legui tay auto bis nim yam ben nitay deug tankam muy dem sécur yoy mom la nitay yalla yoron kon kay garab gu mag ku tolni mam masque mu na jël aw yat pousse ko mu dem sécur yalla ndiga mo jox secret ñi ko gemut saka nak ñi nga xamne ay nit yalla lañ auto bu yeb beton ba fess auto yu mag ben nit rek di lal tankam ndank auto ba di dem ay kilomètre yu bari té lool secret kiko liggéey sék kiko liggéey du julit secret bobu kon kay ci biit julit yi am nañu yalla xamal secret yu gëna graw lool kon garab gu mbolo té mamass jël aw yatam pousse ko kay loolu ci karamaay wali loolu du dara kon Seigne Aliou Sakho moy maska boy wax ci Seigne Aliou ya nga wax ci maska ndax mo juru yaay maska deng naka non Seigne Aliou bayam tamine waxna len fim jaar ak Seigne maska mom lañ ko denkul moko hir moko dimbalé bam taxaw mu defal ko lum defalut kenn motax Seigne Aliou ci bopam momit nak motax mu daan sago nak keur mamam ndax xamna ni lim am nak deug mu ngi baye ko ci mam maska gannaaw yalla fofu la faqé ko
waaw li daal wax dëgg yàlla ci tënk moom xam nañ ko ci. Waaw Modou, jërëjëf ci leeral googu. Xam naa suma ñaari laaj yu njëkk sa daanaka tontu nga ko ci sa biir wax, ndax dama yàgg a dégg mag ñi di wax ne Fass mooy Medina, Medina mooy Fass, te daanaka cof nga ci. Beneen bi ma bëggoon a laaj tam mooy nga waxaloon ñu ci sa baay ci dundinam ak kan mooy moom daal pour nit ñi gën koo xam, parce que façon yooyu ay royuwaay lañ, te cof nga ci. Beneen ñetteel bi ma bëggoon a laaj tam mooy binda yooyu mu binda. Xam naa ne binda na wóy ay maamam ak nijaayam, waaye tam xam naa ne binda na xam-xam, ndax bu sa dégg ci borom benn xam-xam mu wax ne li Serigne Aliou Sakho binda ci naka la mirage seet na ko fii ba Saudi Arabia gisut lu gën a leeree noonu. Léegi nag li ma doon laaj mooy yéen mi nga xam ne yéen ay, ndax dama naan ñun mi nga xam ne ñooy njabootam, ndax am na benn project boo xam ne téeréem yooyu dinañ ko muul addina bi jëriñoo si woyam yi yi nga xam ne daf ko woy kër maamam, ndax am na benn project nga xam ne comme kër gi tey macha allah ñu ngi am xale yu neex baat kaatu ba fakkaala macha allah, ku mel ni ay Baara Lamine Kane, ku mel ni Alibadou Sakho, ñeneen ak ñeneen ñu ma ak Pa Modou mi nga xam ne seen baat kaatu ba fakkaala neex na ci woy. Ndax comme ndax project am na boo xam ne, parce que yéen ay du pour puugade wala dara, waaye pour prisaaf la, pour denca la, nga xam ne tey woy yooyu dinañ ko woy, woy ko ci cassette, nga xam ne nit ñi dinañ ko jaay, nit ñi dinañ ko jënd, dina feeñ daal, def ko sa xeeñ na ba clip, nga xam ne nit ñi dinañ xam kan mooy Aliou Sakho, lan la woy. Parce que dafa am benn woyam boo xam ne suma yaay daf ma yàgg a wax ne si woy wii sa nijaay moo ko binda, ma toog noowee nit woy ko askanaale ko beneen Serigne, xam nga pour bañ yooyu am. Waaw pour bañ yooyu am, ndax woyam yi nga xam ne woy na ko yonente bi, woy na ko maamam, woy na ko ay nijaayam, ndax léeg-léeg nit sàcca leeram woyee ko beneen Serigne, te loolu yëpp kon ñun ñooy perte. Ndax woy yooyu tey ndax du jotut nag ñu def ko ay clip, waaw nit ñi xam ne lii kii moo ko liggéey. Waaw loolu mooy wan laaj bi. Waaw ok jërëjëf. Baax na baax na ma naa jërëjëf. Laaj bu njëkk bi mooy li ñuy wax ne Fass mooy Medina, Medina mooy Fass. Waaw Medina moo jur Fass comme ni ma la ko waxee rek, ndax Sëñ Omar mi sanc Fass Mam Mass lañ ko dénkoon mu ñibsil ko. Jàkk ji njëkk a tabax Fass bi mu paree sa maam Serigne Modouka moom ne Sëñ Omar Sakho woo mu ñëw ubbi ko. Kon loolu moo lay wan ne Fass mooy Medina, Medina mooy Fass. Sëñ Omar Sakho li mu bàttale woon bu fi jógee mooy sa maam Modouka na ko jullee, waaye fa fekk mu tukki Thierno Baba jullee ko. Sa maam masque ci boppam it Sëñ Aliou wëy na ko, ñëpp xam nañ ko. Moom it li mu bàttale woon bu fi jógee mooy Sëñ Omar Sakho na ko sang, Thierno Omar jullee ko. Loolu yëpp bon mooy wane ne ñaari dëkk yi benn lañ. Nga dem ci wàllu Sëñ Aliou mbindam, Sëñ Aliou bind na ci fànn yu bari. Imam Ratib bay Thierno Aliou Maska, waaw dana koy wax si mbooloo lu bari booba Sëñ Aliou sax mu ngi dund, ne yàlla jox nañu ci réew mi koo xam ne lépp lu mag ñi bind bind na ko. Maa ngi leen di wax yéen borom man-man yi ngeen taxaw ci mool ko, ndax damay bañ ñeneen jugee ci biti ñëw mool ko muy suñ gàcc. Daana ko wax de gannaaw bu mu gaañoo itamit man fekkee naa mu wax ko. Kon su boobaa nag des na ci ñun, waaye mbind yi mu ngi fi, bind na ci mirage téere boo xam ne am na ku ma gis mu nekk Mauritanie di jàng, mu ne téere boobu dañ koy jàng ci Mauritanie, te Mauritanie dëkk xam-xam la. Taalif na ci nahwu grama, bind na ci téere bu yéeme. Taalif na ci chey, téere bu ñu tuddee sooxu rawaaj. Dellu na taalif ci say beneen téere boo xam ne ay masala la bind, masala yu am important yu mat juróom fukki masala yoo xam ne boo ko liiree moom it tabaarakalaaw da nga yéemu. Bind na ci sira Mohammadia yonente bi salaalaahu alayhi wa sallam, loo xam ne diwaan boo xam ne ëpp na junney wëy. Suma rakk bii mokkal na ko, mokkal na yëpp. Su ko defee
diwan bobu talif yoy mu ngi fi mu ko amé bind na ci kilifa senegal yi nga deg yeb kenn ku ne bind na ci yow talif na ci yow yoy yeb mu ngi fi waaw ah doom adama nak ñaari mbiram mu ngi gëna feñ gannaawam waaw ndax tay ite yi ngeen def ni mu na feñal buntu yu bari ndax internet bi ngeen koy duggal moy buntu aduna bi da nga gis ku yalla baxal ku bëgg lu bax man na def cioba rew mol tire mol ko waay bind na ci fann yu bare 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 siro bobu ngay wax gam gi ñëk def face si alou sax yëkëti na tire bi mu binda jox daayira bi neleen tiwaawon lañ fay gamu fa lañ ko bindé alhamdullilah touba lañ fay gamu fofu lañ ko bindé midina bay noon mune alhamdullilah balen fi ci fas tiaxu tamine tire bi ma ko bind ci yonnati sallallahu alayhi wasallam ak burde wolof nak bo xamne ñun wa kayen ñoko am burde ci wolof ñun wa kayen rek ñoko am moy ndjol makka wa moy ndjol mak ak yenen yo xamne bind nako ci ay talif seigne aliou danaka lu ne rek bind na ci assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen dalal fi ci bakoté ci kër serigne aline saxo di contane bu baax nak ci sen taxaway ak sen yoon bi nak wax deug yalla mu nek lo xamné fa tabarakallah mu ngi bok ci yi nga xamné bok na ci jotay yi nga xamné yu upp solo la ak tamit mu ngi bok ci li nga xamné bok na ci research yi nga xamné ni yu upp solo la neexna torop nak pour ñu wax ci ndax serigne aline saxo radiyallahu anhu nit dana joge ko ci gox yi fasantiko ci senegal ba casamance ñew di lacc ci yu melni ngir xam xam bu rafet ba ko yalla joxone siwna nak wax deug yalla ci xam xam yu bare bare ci fann yu bare bare waye fatna gi ñu wax tarikh gi nga xamne yeen ngoy bëggal lacc ni yakar na ku xamone serigne aline saxo dund ak mom da nga xamne yakar na ne amul kenn ku ko gënon xamne ñu wax tarikh ci gambie ak senegal man gi man tarikh da fay wone ne adib la won ndax bokku na ci chartay adab nga man li ñu wax tarikh xam dundini nekki ak traditionnel bimu don dundu ak climate bimu don dundé serigne aline saxo nekkon na ko xamne ku mënon lool la ah ñun nak setu mam masque lañ ko miyen Serigne Aline Saxo moy sunu wayjur Serigne Aline Saxo soxna Boubacar moko jur soxna Boubacar Mam Mask moko jur bokku na ci karamaay Mam Mask yi gëna mag moy Serigne Aline Saxo mi ndax arab da fay wax na inna qimata kulli amalin tuqasu bima yakhruju minan nata'ij manam liggey bo gis rek manam la nga xamne mom la genné ci ay ndariñ moy result bi mom la mo am solo kon so bu ge xam kan moy serigne maska doyna la keman pour nga woné kan moy serigne aline saxo su baba lolou ñun duñ am complexe taxaw fu nek di ndamo nek serigne setu serigne maska nga xamné ñepp neena ñi ngeej mu doonu sen mam nax kri diine yi nga xamné mom lañu ragné ko ku ci nek serigne maska def na ci yow lu ñu xam kon tamit lolu su fekke na serigne maska def na ci keru diine yi nga xamne nekkuñ ay doomi deretam kon rawat na nak doomi deretam ak doomi ruham du len fatte bokku na ci liggey mi gëna mak muy serigne aline saxo mi nga xamne mu ngeen wacc fi ci keuram mu nekk na ko xamne comme niko suñu serigne modou waxe sagal na ñepp nangu may ku nekk nak waye nak deug deug medina la doon askano di deugal waxam ja rek na telna talif kuñ tela defar la mom serigne aline saxo woyam bimu ñëk woy serigne maska lako woy don ci wax ne tay ma woy bay mas jallo mo heyo tas ku laqo ngeeramam dal di neex borom fas mas dañu neub lim am bahuy ji rahman bakku wut kañu wut dakh di sakku liman gas na aduna sul jupli yalla kay bur ragal na yalla ba tax musta lek sax sur maska do moromam gañu do lim ak ñom ya di gaynde ci rew gaynde di xëccëgu mom maska baye homar ya di geej gu bawan ndox mu sel ta neex fo mare nga dem nan ak garab la ci islam di meñ ay leer
du rak loli du tiagen nawet du rak nor maska doy nañu war martabam xajut fi te kuy xentu kamam do ko gis amul fi ngeneelam duñu feñu ci daru dunya ndax te mom dañu wit azamul mazaya kuñ na mel nga ni mas bo nango xamo mas yalla jox nako xam xam bu melni khayan bam jeffe lamu xam yalla wan ko arfan di wax banan geejileer yi nga am maska may ma ci kaas jalla yaay sunu ker hin ma ñaari bankas maska ma di saxar neema bar ma ñew naan banamuy jexé naan ndabal ñeek bu taaje ka cey ñeeka yor ya di jël la ci gën ali yoy ñeeka yor comme melni suko serigne ali serigne omar saxo juruto nit dana def leng ndax serigne maska moy wayjuram lolu mu ko way bamuy am fukki at ak ben mu nekk di biiw ba serigne omar saxo jot ci mu jël mo xoko bam ñew mo nako ma deg ma set li nga way mu lire fekk boba ñu ngi tim duté ji serigne omar saxo jël kayit gi sanni ci tal deg na mu dur ko fa dur yu metti ngir bëgg ko lax ndax lamuy wax yo xamne dafa teggu ci wey mizan awzan arabiya di ci bolé lakki arab toll ci jangam alquran fukki at ak ben lolu nekk lu simple waye bañ démé ba ci kanam ndax wey manam dañuy wax né wey damir la ci janine la ci damir shair manam comme lu melni lu doom adama eumbu la fum jaar wosin ko wala du am jamm téréw taxut ko ba delu jalé wat serigne maska jalé bu yémé dalé ko ci né def ko ci liñ wax ghazal moy nga tuddu ay mbir bala nga tuddu ci ka ngay wax mu ñëkke ko ci dé wax ci la garaw na ndegam rasul xeyna mess na nga xamné fi kenn du fi dess ku nek warna muñ tasset ci lahu gem ay dogalam na sun xoli warna ñoo dekké xalaat ñu bax ñi fi joggé ku xelu hoon joy ngay dekké gudde beccëk doto xéri yoxul ta joy rasulullah moñu dañel ci ay bala moñu ne hayya ala salam moñu dañel ci njaqare mo ngi fi joggé ci altiné adina gën di saponé joyal ta yuxu kom guné yonen bi joy ko daawaré yoxul ta joy sahaba ya ño fi doson di kandiya ño don jihad ak jasiya bekenu xefal kay huri ci gatal mu dem banan aduna ya jigeni hay jeuker ju ñew ngay nax di jey te kenn man ta tax nga sey jombal nga gaay lay geeri serene da fay wutek sa daw saxo ci der saxo ci waw xeyna da nga yor gaf gu ñaw ba tax ku bax di la suri aduna mala jox gannaaw ya def lu banta def lu ñaw ya tax jaaxay bi xey di naw di tagge maska ba suri mam maska shamsu halikat mom lay maitre loko xelat yelanti won mu del ci wat ba joy ci boy joy sax ci man wuri di wax banan jog ne fi amal ansasi tolok ñorok sañok basi gerte ya ñor ñin nit ñey gasi nevet ya barketa bari ndax yalla wax deug yalla comme señ modou li señ yalla sax wayo ne ma ashbaha laylatul gharra bi barihatin guddik dembu ga akaniro guddik tayga lolu yalla defal nako señ yalla saxo señ omar saxo señ mama señ masker di suñu mam mu jige ko ci rajab muy ndey kor joge ko fi ci bisu aljuma serigne aline saxo joge ko fi ndey kor joge ko fi ci bisu aljuma kon dafa delu wat seyat ci leru serigne maska lolou waxul kon da fay firndel ne lima don wax ne bokku na ci karay may serigne maski gëna mag serigne aline saxo mi nga xamne yalla daf ko baxé mu raw ñepp ci gambie ak senegal nek serakunda nek fi qadi ba nek mufti ci dekk bi firi alquran ñaar fan ñen fukki at yi manki ben lolou karama ju reey reey la su boba kon da fay tektal ne serigne maska tamit kilifa la go xamne gu yalla bayyi won xel la da don wax ne nak suma dundu su amé soxit ñet nit moko def mais suma way jur serigne omar sax mi nga xamne mam maska moko yar waram way juram wu jigen bi nga xamne moko jur ak nijaayam di nga xamne mo seus ci mom rek moy serigne modou ka mu ne ñu fa amé soxit ñet yi ñoko may ndax ki nga xamne bay sa papa di gañu fukki at ak juroom ñent nga am niko serigne modou waxe mu teyel ko yaayam niko demal jangi yoral ko yaayam bamuy jangi mu bind letter bind ko jox ko niko demal tiwaan so age nga jox ko al hadji mansour ibnu cheikh hadji malik mu yorela kon koku sa dundu su fekke na sotina wax deug yalla pilena ci roule bu ama am solo motax ba nijaayam serigne modou gaño seigne ali sax dafa jël khalima bind ko daf ko wey wo xamne dafa jexal arab ndax nam ko waxe mo garaw dafa ñew rek ñu ne ko seni jaay gañu muna dhahab al habib wa bayna jafni wal kara
بين بدمع قد جرى وتحدرا وغدا يسخن دمعه حر الجوى في قلب ملهوف حمياه صرع ديوخ بنان فمتى يتيب للمنام وقد مضى خالي وخلي والزمان تغيرا فمتى يتيب للعيش بعد ذهابه يالهف نفسي من حبيبي لا يرى خول الذهب الخليفة والخلافة عنده مشكورة في كل شأن قد جرى ذهب الإمام العادل غوص الورى فرد زماني وإنه غوص الورى ديوخنان حفظ الكتاب وصانه وأجاده ورعاه حق رعاية متذكرة والليل يجعله مطية ذهر شيره نحو الإله فيستديم به السرى دم دم بنان سن مودو سخ دي ني دم ناني واي دا فا ملني دمو دا لاخو رك حتى تخلى يستريح بروضة تلقاء مسجده وبات منورا كن مستبخ لو مل نونو ديلو جلال خليم بام ني سيرن مودو ياي واجا يا مات سيرن دوني شيخ ماس جالو يا ام جيرن سيرن مودو يا جوت مقاماي غنيل تو دون نيكو تي مام يو ملني دلي دي واخ نان سو فكاي ني سيرن سي دانيو نيك بيس داماي واخ ني سيرن مودو مودون بسيغ di wax banan ceeku mando ni seigne modou mbamu jamo ni seigne modou mbamu sammo ni seigne modou dal xana musula am kon melni ñun serigne aline saxo bahrun la yukhaqiduhu matih waxtane wu serigne aline saxo waye liggey serigne mamma serigne maska lañuy waxtane bi nga xamne moy sunu mam bi nga xamne mom lañuy pougere wo tay ta wax deug fa yalla serigne aline saxo jokk na mbokk goob ndax nijaayam ku ci nek dafal na la talif muy serigne modou min fi jukke len di wax ne alim ka ala ka'ban wa faqa maratib imam aliuka di wax ba ci imam cherno ka baqita imaman tasha muqaddaman mu imam cherno di wax nan sawaji ibrahima borom rawan ya di wey ay domi nijaayam ku ci am ki xew mu top la njam fa tabarakallah kon dundalon relationship bi nga xamne wax deug yalla fa tabarakallah bokon na ci dekk ba mboko won nako fa tabarakallah di len ko jali bax ndax wax deug yalla dan nañ toñonté oustaz maska fa tabarakallah nak melon ak seigne modou seigne aline saxo ci walu doxal domi nday ak domi nijaay wax deug yalla comme ousseno ak hasan fa tabarakallah ndax top njam dafa nek ada ju rafet jo xamne dafa doxal mbok genné xébel def lu nek ndax fogg nañ ibrahima kala xawma kan ben ku ci don jël soxnam ndaysan dila wana ne oustaz maska waaw don jox soxna comme dila wonal qariha serigne aline saxo xam nga dafa am li ñu wax nazim ak sha'ir ko xamne nazim la moy da fay bind ay wey nga xamne ne mënul bind loolu ne dana tok di xelat di bind ak ko xamne wey daf koy ñewal serigne aline saxo ñaar yeb la won ndax dafa tok ci xewli rek ñu ne ko fo nga tok ñu top njam serigne aline saxo mu tok na tabal haqiqatu fek bobu ci ta nginte lañ doon bolé mu na tabal haqiqatu mauludin wuli matuha اليوم تحسبها ضيافة الملك زانت موائدنا أنواع أطعمة لحم وأرز وخبز كسكس مروكي فيا لها ناهيك أشربة فيها منوعة معفوق مع كل فاكهة تانغال جي اك غروغي كون مو ملني سوني تي توغي دي واخ بيرم سيرين ماسكا دو جيخ نдах لين رك لين تي تودو سوني تي توغي دي واخ في با صبيت داي ملني واخوغنو دارا نдах بحر لا يخرخده ماتي geej la go xamne tank yu bari du ko xajamal mukk du ko neexal wa ma zalika la basis di contane bax nak di len ñaanal yalla defal len tawfiq ak taysir mom serigne modou comme li wax ni nga yeti comme ta sacc talif fa tabarakallah fa tabarakallah lu ko may dina am fa tabarakallah ma ngi sante yalla bax serigne modou mi di taw serigne aline saxo moy ki ma jangal alquran jangal ma lepp luma jang ci xam xam jangal ma sira jangal ma lepp lu serigne aline saxo jang ma mokal ko ci sama deun kon man poti ndala way ndala ngi ni tok fa tabarakallah ren ji sax amna ben nar bo xamne mu ngi arabie saoudi way joko mom toujours bam ne ma ndax da ngay fekk bobu dama don jëm rek ci ñetti way ma talifal ko mune ma ndax mokal nga ci ay abiyat manako waw mune ma yenn ma taril ko lenn ci abiyat serigne aline saxo ci diwanam bim tudde matalihul anwar fi shama'ilil mukhtar def ci ay qasaid yu yeme yo xamne yemna arab wax deug yalla ma taril ko ci
mujj gi ñu jël seeni portable dima arrêté mu yéem leen ci gattal dal ba may ñibi nak ñu jox ma seen carte ki néma dama soxla ngeen seen ma sa diwanu papa lolu nak def na ci attention ndax way mbir la mo xamne dafa ser dafa am or dafa mo gëna ser or ta wax deug yalla tarwiga juguñ ko advertise melagut nenn ci aduna bi kuko bëgg momale sa bop mën nga sé gagner lu bare bare lool motax ma def ci exemple ko ma def ci attention comme ni ngeen ko waxé non way lolu mom mu ngi am lolu mu ngi am waye nak dana xawa jafé ndax ñi nga xamné ñom dun nañ adab deug man lolu awma ci ragal ñi nga xamné ñoo dudd li ñi wax adab deug moy xam xam yi nga xamné dafa aju ci walu lugha ak ci walu a'rud ñom ñu ci bari ñom xam nañ manam yalla amna ñu ci yalla xamal ño xamné fa tabarakallah bo satti wey dañ mëna xam kiko wey lan la ma jox la ci exemple dafa am ben way bu dëkk Tunis mom yalla daf ko may mu dundinu arab xam aday arab ak sen culture mom soko indilé wey xarnu bu mom sokoy jangal wey rek mu xamal la mu wax la ban century lañ ko bindé ci foru señaline saxo ben way bu dëkk Sénégal Touba yobulon nako sax qasida ak señ Touba mu xamal ko nako li dé qasida yi dé bokku mu ci digënté etisi ak 90 lañ ko bindé wa bañ ko yobalé qasida señaline saxo bu sifa sudur bañ ko jangé dafa nek ki qasidam gi dé su féké né bokku ci hazru mu ngi bokku dal ci bidayatu zuhur al-islam dal bokku ci jahiliya waye mu ngi bok bañ koy wey dal bo ba xamna na dal jamono ñom kaab la ngir waxino arab ak culture arab yëm ci ki ngir arab ñom seen dundu desar ak ay fas ay xex ay gelema ki ki ghassal bi ci señaline saxo def lool moko reeral mu melni façon yoyu xana yi nga xamne mom la wey ñen ñu ndaw ñu waye li nga xamne ni mom la def ci mirage def ko ci yunus bi sallallahu alayhi wasallam koku mom defena ne protéger nako ba nga xamne képp ko xamné ni duna adab deug boko jangé ci kanam da nga xamné li nitu tay mënuñ ko ndax dafa bok ci li ñu xamé bindu ni mag ñi ak bindu ni xalé yi tay xalé yi ñom dañuy def muqaddima way bam jeex ñu soga def salatu ala nabi mag ñi nak ñom danaka fuñu rombe fukki beyt wala ñaar fukki beyt rek dañ def salatu ala nabi loolu lañuy wax baqa'u moy suñu dañe ba bëgga xal ragal itnab rek ñu julli wat yoonte bi nekkat nit continue motax foy lire seeni qasida rek da nga gis ñu julli ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam lol nak man xamaguma sax ci ki yu lu bari waye ñi nga xamne ñom ño xam way deug mom bu génné ci biti soko momale sa bopit dana am yenn barab yo dem yaakar na né war nga mëna rouss akom niko sunu papa imam tierno waxé rek fa tabarakallah mbir mu ser la gambi dafa nek deuk bo xamné marché ni sank waye marché la amul manam ño xamné dañ koy tassaré mu nek ay wasailul aalam nek deuk dibet nekut deuk bo xamne liñu wax xam xam da fi dundu way lo gis rek fa tabarakallah su fekke ne dafa manki ci deuk yow trial bokku ñi nga xamne ñukoy amal la man lool la gëm man deuk su manke dara yow jëmal ñi li amul dara way yow nga jëm bokku ci ñi nga xamne yene amal loolu waye amna ben qasida sax bo xamne mëson nako def doon ñaxtu ndax señalu sax dafa bind ci lek dafa da bind ci xew xewu jamanu amna qasidam gi ñu aballahu illa an yudima lana dhufra don ko bind ci jamono ci takaliko gi julli di takaliko baña nek ben di xexante ñoomi neen su tuba bi jele ben rew ban ko def ko liñu wax hisar moy sanction mbok yeneen rew julli di duñ xex lolu way dañ ci and ak ñoom señal ñu sax bind do ci feñal ay naqaram di wax ne xana duñ japp ci keur batu sunu borom tabaaraku ta'ala biñu wax naan waqtasim bi abdullah jami wala tafarraqu qasida gogu ñun yek nañ ne amna kuko mosa jël momaleko bopam janku ci kanam president Khadafi Libya koko jox ko ay million yuro jeex ndax fa tabarakallah bu ko jange Khadafi dafa jëk taxaw ci mbolo mi ne ko yeen dem len ci ki mu jangaleen arab ngir qasida gi yeme gum yeme fa tabarakallah wa lolu yep yalla ñu ci mu ñu ci dimbalé ndax amna ño xamné tay ñu ngi bind def ñuy wax doctorat référence ñi soxla ñi nga xamné ñi ngi def mirage ñu ci bind bo démé ci internet da nga fekk yenn ay wëyëm ñu ngi ci def ay masters ci yi nga xamné moy bind Serigne Aliou Saxo ñu nit fa tabarakallah ñu ci yoon di jang ngeen ñaanal ñu fa tabarakallah ñun tamit fiñ ci bëgg ag
ci walu protéger ko ak walu liguey ci ndax wax deug yalla ñu ngi tasawur di gint manam dem ba nga xamne ñun dañ taxaw suñu jami'a bo xamne dañ koy tuddé Serigne Aline Sakho ndax yélo nako ñi fi tuddé ay institut ak institut ay madrasa ki jami'a mu university yo xamne yu arab lay doon yélo nako ndax fa tabarakallah su fekkone rew mi xam xam fi dundu yenn school arab yi nga xamne dañuy jangalé liñu wax sira muy jaar jaar yoonte bi tere Serigne Aline Sakho waron na ci bokk ndax lamuy wax mopp solo lool su fekke ne luñuy wax tamit adab la waxna ci waron nañ ko ci mëna jël bolé ko ci syllabus yi su fekke ne luñuy wax yenen yu bare bare mirage yi yépp mu ngi am ci school english yi school arab yi waye manam marché bi ñak dëkk gi ñak gi ñak marché taxna fa tabarakallah minam Serigne Aline Sakho yoy bokku gu ci waye inshallah ñun dañ fas yene bokko amal ndax ñu bari tamit bin nañ fi ñom Alhadji Abdoulaye Diop Imam Alhadji Abdoulaye Diop fa tabarakallah ñoo ñep da ngay gis ne bin nañ ci dëkk bi lo xamne war nañ ko mëna jëriño kon yaakaar na ne bala ñu gëna guddal rek li bokku na ci karama Serigne Maska yu maga mag muy Serigne Aline Sakho fa tabarakallah mi nga xamne lu nekk dund na ko ci dëkk bi lu nekk defal na ko nit ci dëkk bi fa tabarakallah mbokko ay doomi nijaayam yépp nak di len titero di len damo di len sago comme niko suñu serigne moussa kho waxe jeug jeregen jeuf assalamu alaykum wa rahmatullah tay nak delegation bi ñu fi ñewoon ci suñu digali mak fatou imam ñu and ak pro number 1 ak pro number 2 mohammed ba ñewoon tay suñu keur kilifa serigne khadi aliou sakho ci kërëm fii nii si Bakote ñoo fekk fi ay doomam muy Alhadji Mote Sakho ak Serigne Alhadji Moustar Sakho tabarakallah ñu wax fi wax yu yéeme masha allah ñu ngi leen di gërëm tabarakallah jaar nañ tuwaawoon Serigne Aliou Sakho am na benn mag boo xam ne toog nañ ak moom di ñu woon ci jàngam digganteeg moom ak Serigne Mansour si borom daara ji mu ne ñaar ñoo ko yéem baayam Serigne Babacar si ak Serigne Aliou Sakho ndax saa yu mu ko joxaan dalsu su daan ñëw Serigne Aliou Sakho dafay wóor da daf koy wëy saa yu ko joxaan dalsu su Serigne Aliou Sakho ñëw dalsu yooyu daf koy wëy kon fa tabarakallah xam-xamam tollu wutoon fii Sénégal si réew afi yëpp kon fa tabarakallah comme niñ ko waxee waat ne daf daan puugaru kër maamam Serigne Maska ndax loolu xam nañ si dara ndax coow li ban lam jógee ba jóg xam ne Gambi demoon nañ bi wax ne fa mu nekkee dañuy ànd ak Màkka julleeg ndool ak ñoom dafa taxaw kool xalifa bi Serigne Mohamadul Kabir ne ko bu gaay royee Màkka ñu roy Maska xàmmee na tomb ak Maska kon ku daan tiitaroo maamam la xamoon ne ñoom tamit dañ tegoon seen tànk si tànk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon buñ amee mag ñu mel noonu kon buñ dem wàlli yaani fenn kon Serigne Aliou Sakho ñu ngi koy ñaanal fu mu tëdd yal na yàlla wàccee leer si kawam yal na yàlla seddal suuf si kawam yal nañu yàlla taas si barkeem yàlla eggan si maxamam wasalaamaaleykum wa rahmatullah.